nu ca gannaaw mu ca xala des yaa nga ca kanam bàcc bu dimanche ba course am xol yëpp fay neex yaa kam ci heure bu jot ba ñëpp dem seetaan jiitu nga leen sànni karawaas daan nga leen jël bu ndootul même ba mukk bàcc jóob nga dangaa gore waay bu dimanche ba course am xol yëpp fay neex yaa kam ci heure bu jot ba ñëpp dem seetaane bul ragal dara bàcc jóob bul ragal dara waaye sa kalsarax wante ci sa bopp sa yaaye liggéey lii bu dimanche ba course am xol yëpp fay neex yaa kam ci heure bu jot ba ñëpp dem seetaane waaye borom yaa ju baax du fakasalu jëlal ndànk e bàcc jóob affaire bi na ci la bu dimanche ba course am xol yëpp fay neex yaa kam ci heure bu jot ba ñëpp dem seetaane dama ni bàcc jóob moom jaane moom na koy moom mawlul bàcc jóob a xam fas bu dimanche ba course am xol yëpp fay neex yaa kam ci heure bu jot ba ñëpp dem seetaane koso départ ba daanu na mais door nañu maaleen génn na mais door nañu Fatima génn na Fatima moo génn Fatima génn na door nañu xale deuxième position door nañu Vadani mu nekkul Vadani door nañu xale mu génn Fatima moo génn en première position deuxième Vadini troisième xare ba léegi Fatima moo nekk ci kanam deuxième xare troisième Vadini ñu ngi noonu di romb ñu ngi noonu di waaj a ñëw li nga xamante mooy tournoi 200 mètres xare ba léegi génn na xare génn na en deuxième position Vadini. waaw koso door nañu xare mu ñëw ci première position bi ñoo ngi ci tournoi Gros Couture bi waaye nag jàppal ni 1650 mètres moom la ñuy daw waaye ba tey ku mel ni xare moo nekk ci première position bi deuxième position bi moo nekk Fatima waaye nag jàppal ni troisième position bi ka fa nekk moo nekk Tarnawa ñëw na Tarnawa ñëw na le numéro 4 moo nekk ci kanam xare moo nekk ci kanam deuxième Fatima troisième Tarnawa ba léegi xare moo ngi noonu ci kanam xare mi ngi jugee ci écurie bu mag boo nga xamante ni mooy écurie les frères Ndiog bi ñu fi jógee dimanche moo ñëw raw li nga xamul mooy plus de 3 ans ba léegi xare nga ci kanam Fatima mi ngi Fatima en deuxième position Vadeni s'approche en troisième position Cheikh Wade. waaye ku mel ni léegi dawal nañu yeesal waaye defal nank nag parce que xare bi passé moo leen raw te moo ngi ci première position bi ku mel ni Vadani moo ngi deuxième position ku mel ni Fatima moo ngi ci troisième position bi mais nag bu ñu ñëwee rek déjà dañuy téye ñoo ngi ci basket bi mais ba tey nag kii nekk xare ba léegi xare moo nekk ci kanam xare moo nekk ci kanam en deuxième position Fatima à troisième position Vadini ba léegi xare moo nekk ci kanam Cheikh Wade. xare moo nekk ci kanam Koso Pek xare moo nekk ci kanam waaye deuxième position Vadini moo fa nekk Fatima moo nekk ci troisième position Vadini troisième position mi ñëw xare moo nekk ci kanam ba léegi waaye Fatima moo nekk à deuxième position Vadini moo nekk troisième position ñu ngi noonu di ñëw Koso Pek di tekki si. xare moo nekk ci kanam ba léegi Vadini mi ngi ñëw deuxième Fatima troisième Vadeni première xare deuxième Fatima troisième Vadeni. yaa doon sonni jaay ñooma Kodou Diop Ousmane Camara kay seedema waaye Mara bu dimanche ba course am xol yëpp fay neex yàkkam ci heure bi jot ba ñëpp dem seetaane e dama ne course ku ne neexul nag waaye danga cee bokkul rek doomu Bix Ranger la départ ba daanu na waaye gars yi saaf naar nañu mu mel ni ku mel ni jëkk junior moom la ñu saaf naar ak tamit aji nene jëkk junior génn ak aji nene jëkk junior génn aji nene ak Sukuran ñoom ñett ñoo nekk ci ligne bi ñoo ngi tourné professeur Sakhir jëkk junior génn na ci kanam fas waa ngi daw yu metti en deuxième position aji nene waa jëkk junior mi ngi ci kanam ba léegi jëkk ci junior mi ngi ci kanam ba léegi jëkk junior moo ne ci kanam à deuxième position di Sukuran numéro 4 di Sukuran moo ne deuxième position waaye ba tey Sukuran mi ngi noonu ñëw en troisième position di ki nga xamante ni si moo di Sukuran moo ne première position Koso Pek ba léegi jëkk junior moo nekk ci kanam en deuxième position Prince Arbouri moo nekk
Sukran mi ngi noonu ñëw en deuxième position en troisième position Prince Arbouri Jëkk Junior mi ngi noonu ci kaw ba léegi en deuxième position Prince Arbouri Baye Manga. waaye ki nga xamante ni si moo nekk ci première position bi nekk ca tournalu basket ba moo nekk Jëkk Junior numéro 2 moo nekk Linguère Fatouma Fall nekk doomu Texas Ranger doomu Bix Ranger la waaye ba tey rek gaa yaa ngi tournalu 200 mètres bi ñoo ngi ñëw waaye ba tey Jëkk Junior moo nekk première position nekk doomu Soleil de Minuit John Kouat. attention 200 mètres bi tàng leen nar a gis attention Jëkk Junior Linguère Fatouma Sall Jëkk Junior le numéro 2 Prince Arbouri le numéro 2 Jëkk Junior mi ngi noonu moo raw le numéro 2 moo am deuxième Prince Arbouri. yaa doonu sa liggéey ñëw ma Kodou Diop Ousmane Camara kay seede ma waaye Mara bu dimanche ba course am xol yëpp fay neex yàkkam ci heure bi jot ba ñëpp dem seetaane dama ne course ku ne neexul nag waaye danga cee bokkul rek mbaa nga bëgg a bokk kenn boora wala sa fii di xasan waa ndeysaan amateur yi solo nañu waa dama tur fis yaa ngi taxaw joke yaa ngi cëppi fas yaa ngi mise entraîné wu Koso fas yaa ngi noonu di groupe 3 bi nga xamante ne si bëgg ñu ngi noonu groupe 3 baa ngi noonu Black Masa moo génn 1650 mètres lañu dawaa waaye ki génn moo xamante ni si mooy Soda Marème deuxième position nekk raxu moo fa nekk troisième position nekk Black Masa Tonton Bassirou moo ngi cinquième position mais léegi dem na ci troisième position bi Kosoper. Black Masa moo génn ba léegi ñu ngi noonu di romb tournal basket bi deuxième position Soda Marème raxu moo gën en deuxième position Soda Marème en première position raxu ngi noonu di ñëw en deuxième position Black Masa. waaye Koso sama xarit sama doomu nday gars yi am ñoo ngi ci tournalu 200 mètres bi waaye ki nga xamante ni si moo nekk raxu moo ngi ci première position bi waaye deuxième position bi moo ngi nekk Tonton Bassirou troisième position bi Tonton Bassirou moo fa nekk ak raxu waaye li nga xamante ni si mooy Soda Marème moo ngi deuxième position troisième position Tonton Bassirou moo fa nekk ñoo ngi ci tournaaru professeur Sakhir Thiam mais ba tey raxu moo nekk première position sama xarit sama doomu nday Kosoper. raxu ba léegi moo nekk en deuxième position raxu moo nekk en première position deuxième position Soda Marème troisième position Tonton Bassirou ba léegi raxu mi ngi noonu ci kanam waaye Tonton Bassirou ñëw na en deuxième position en troisième position Soda Marème. waaw gars yi ñoo ngi ci digg tàllal mi léegi gars yi saaf naar nañu nag ñëpp dawal nañu waaye première position bi moo nekk raxu deuxième position moo nekk Tonton Bassirou troisième position moo nekk Baax 2 quatrième position moo nekk Soda Marème waaye nag raxu génn na première position deuxième position Baax 2 moo fa nekk troisième position Tonton Bassirou raxu ñoo ngi ci tournalu basket bi ñoo ngi ci tournalu Goro Culture sama goro waaye première position raxu moo fa nekk. raxu moo nekk ba léegi ci kanam mi ngi ñëw ci tournal de semaine saviré na deuxième position Tonton Bassirou raxu Tonton Bassirou. troisième position Black Masa. Fatou saviré na troisième position Black Masa raxu. deuxième position Black Masa troisième. Tonton Bassirou premier deuxième raxu troisième Black Masa. yaa doonu sa liggéey ñëw ma Kodou Diop Ousmane Camara kay seede ma waaye Mara bu dimanche ba course am xol yëpp fay neex yàkkam ci heure bi jot ba ñëpp dem seetaane dama ne course ku ne neexul nag waaye danga cee bokkul rek mbaa nga bëgg a bokk kenn boora wala sa fii di xasan waa ndeysaan amateur yi solo nañu